ginaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi tedd bi salaalaahu alayhi wa salaam ah di nuyu samay ñaari waajur ah di sant ñëpp di gërëm ñëpp Amadou Dia maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di lay ñaanal yàlla jàmm ah di rafetlu rek say initiative yi ngay def macha allah am na solo gis nañ sa engagement ak sa taxawaay ak sa pas-pas incha allah di lay ñaanal yàlla rek ci kaw ci kanam rek fi nga bëgg ñu egg fa askanu sër bi yëpp yàlla nañ fa egg ah di wax nag di présenté sama bopp man la Aïchatou Fall ñu gën ma xam ci Aïda Fall conseiller municipal de la commune de Sër en même temps président commission éducation waaw di wax ci monsieur le maire nag ah di ko nuyu bu baax moom tamit di ko ziar suñu papa jooju nga xamante ni kenn du moom ci mim réew ah di wax ci ay li jaar lu mu def ci ay éducation en tant que man Aïchatou Fall président commission éducation di ànd ak moom ci lépp nag ci lépp ci lépp ah monsieur le maire seetaanul école yi benn yoon te yemul ci école yi kese école yi maanaam li ñu ciy def daal ñëpp teg nañ seen bët ndax monsieur le maire mënoon nañu kat ay doomam jàngewuñ ci école yi te wax dëgg yàlla chaque année ñu ngi yóbbu fourniture yi ñëpp gis nañ cahier yi big yi livre yi fiche yi yëpp dara manqué wul te grâce à monsieur le maire ndax lan nag bëgg nag suñu doom yi rek jëm ca kanam ndax bëgg ñu toog comme fi président Macky Sall toog ndax président Macky Sall kat ay loxo yi neen tegu ka fa jàng moo ko yóbbu fi mu egg kon nag monsieur le maire loola bëggal suñu doom yi ah di ko ñaan lu man ren rek yàlla na man déwén lu ko ëpp ay di ko ñaan tamit li ñu dugg rek di ko seenu yàlla may ko ci ndam incha allah ndam lu sedd guy di wax monsieur le maire ñu ngi sa ginnaaw chaque jour ñu ngi sa ginnaaw amul annière amul ragal waaw dañuy li olof di wax rek ragal féete day xañee wërsëg mais monsieur le maire ñun macha allah ñun dañoo ne fàng ne béjjën nëbbatuwuñu làqatuwuñu nëbbatuwuñu làqatuwuñu di wax nag li nga def ci éducation ñëpp gis nañ ko école yi école tëjoon nañ fi te ubbi nga yëpp wax dëgg yàlla ndax lan bëgg élèves yi jàng moo tax nga def loolu askanu sër sax laay wax ndax yow askanu sër moo la ñor da ngay def ngir askan bi bu doon da ngay def ngir sa bopp kon amal la mais yow askan bi moo la tax a jóg te ñëpp gis nañ ko teg seen bët kon nag nit bu defee lu baax da nga koy wax ñëpp dégg te monsieur le maire macha allah éducation fi nga ko yóbbu moom macha allah dañ lay ñaan rek mu yokk rek ci kaw ci kanam bu loolu weesoo forage yi gis nañ ko fii yëpp tasaaroo nañ ndax ndox yi manqué woon na fi te gis waa di wax ñëpp gisoon nañ fi jafe-jafe ndox yi fu mu toll woon yamal boobu samay ñoom maam ñoo fi nekk sama ñoom maam dégg naa dañ daan dem ba ay kilomètre kilomètre war seen i mbaam yóbbu seen sàmbaraay comme pël yi di root di indi kon ñun nga xamante ne ñun ak pël yi ñoo daan ànd bokk ndey bokk baay li may wax xale laa mais dañ ma koo wax samay papa yi daan ànd ak monsieur le maire ñoo ma ko nettal yëpp kon ñu xamante ne fii jafe-jafe nekkoon na fi mais macha allah yàlla jaa nag ci loxo monsieur le maire jafe-jafe yëpp dañ na fi tey ndax suñu maam yi ku leen yeewoon tey kër yëpp am na rëbi na dañ naan déedéet te pourtant sonn nañ ci ndox lool te macha allah forage yaa ngi di wulli ñaay ci askanu sër di wax tamit sama mbokku alpulaar yi péngukaay yaa ngi nii yëpp nga ne xas poste de santé yi benn poste de santé dañ am mbart baab ku ne gis na ko te grâce à monsieur le maire cadre de santé yi tamit dëkk boo dem am na cadre de santé kenn du ne sama dëkk amul cadre de santé te grâce à monsieur le maire et pourtant su ko neexoon mu seetaan mais seetaanul askan bi seetaanul askan bi benn yoon kon monsieur le maire dañ koy ñaanal rek ci kaw ci kanam ci kaw ci kanam incha allah rabbi ñun de dañ lay ñaanal rek ci kaw ci kanam ah di wax nag képp ku bëgg nafar askan bi rek ah askan baa ngi noonu askanu sër ñun moo ñu ñor liggéeyal askan bi moo ñu ñor ñun defaluñ ngir suñu bopp dañuy def ngir askan bi ngir askan bi ndax kenn ku nekk nag xam nga li askan bi mëne xam nga lu ñu mënewul kon ñun askan bi moo ñu ñor te monsieur le maire tamit askan bi moo ko ñor ndax su fekkoon daa jël commune bi di liggéey def ci poosam kon amaan lu si fii mais monsieur le maire macha allah zéro faute di ko wax monsieur le maire kenn du yow ci mim réew ñun de ñoo ngi ci yow tey ñoo ngi ci yow suba ñoo ngi ci yow ginnaaw suba incha allah rabbi bu yàlla def rek ñu xam ne noonu la mais ci kaw ci kanam rek ah di wax rek damaa mënut a wax mais su ma mënoon wax dinaa wax la nga xamante ni macha allah daal ci covid waa di ñëwaat ba tey nag di wax monsieur le maire yamul ci fourniture yi yamul ci cadre de santé yi yamul ci forage yi monsieur le maire covid bi ku ne gisoon na fi covid bi metti woon na trop metti woon na trop ci askan bi mais monsieur le maire indi na fi ceeb ceeb bu fi ñëwee grâce à moom la parce que bu dul woon ak moom ceeb du fi ñëw duruñ di fi ñëw saabu suukar lépp macha allah askan askanu sër kenn du ne gisul sama bopp ci loolu ñëpp gis nañ seen bopp ceeb diwliñ yëpp bu loolu passee demaat ci école yi ba tey monsieur le maire covid bi indi na fi ceeb bu baree bare askanu sër ñëpp ci teg seen bët doomu sër képp kuy doomu sër rek ceeb boobu lekk nga ci ak diwliñ bi
té bu ko néxone du ko ci fekk bayul congé bayul chef de village bayul doomu sœur kenn du taxaw né mosuma ci bob ñeppam mos xalé mak ñeppam mos ah limay wax rek dama mën taw mais suma mëna wax ko dina wax lu ëpp li di wax monsieur le maire ci kaw ci kanam rek ndax yaakaar na ni ah askanu sœur gis nga fi nga leen toll gis nañ ko vraiment yaangi def xanga lan lañuy wax dañ nan amna dess mais defo kenn du ko wax kenn do wax monsieur le maire defo def nga ñepp tek seen bëtt xanna kay dañ nan bëgg nañu li bëggaan nañu li mais pour defo dedet kenn du ko wax monsieur le maire nak dañ lay ñaanal rek yalla mi nga xamanteni moy teye nit yalla nañ la yalla teyel yalla nañ la yalla degeural doole la taxawal la suñu kanam inshallah ba fuñu bëgg egg fa rek nané l'homme de qualité Hello, Jagger!